njàqare jeex lor dëddu xéewal daal di ñëw ak Serigne Alhaji Mamadou Cissé borom Wadduha Serigne bi faj aajo yi ci lu gaaw di la musal ci seytaane bopp bu métti cat ak làmmiñ am na ay sangat yuy toj bépp liggéey te di ubbi sa ay buntu wërsëg ci lu gaaw kiis wala sax nag bayre ba ku la gis daal di lay bëgg fa saasa dina musal jigéenu wérul ci làmmiñ ak bët ba mu mucc ci jàmm di neexal lool ab sëy di jubale ak njaboot képp ku bëgg a jàkkaarloog Serigne Alhaji Mamadou Cissé dawal ci lycée Limamoulaye bu Guédiawaye tous les jours de 10h à 22h ba mu des aljuma boo bëggee lu leer naa ñi da ngay tàppe ci site bi Wadduha wala nga bëgg ci garab yi da ngay déggu ci boutique yi numéro téléphone bi di 76 310 95 60 à Guédiawaye 77 571 59 77.e 77 262 36 28 Rufisque 77 966 48 56 Mbour 77 382 17 49 Diourbel bul fàtte mukk téere Wadduha livre yoo xam ne dina la dimbali ci diine dina la dimbali it ci lépp loo xam ne mën na laa jëriñ ci sa àdduna. couche internet Banlieue production ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ñaan donc boo leen seetaanee suñu vidéo ba pare ngeen bës abonné bu leen fàtte mu ko bës cloche bi suuf parce que moom mooy tax vidéo bu ñu dugal ngeen njëkk see jot ba ba. salaamaaleykum maa ngi nuyu sama mbokku jigéen ñi ak sama xarit yu góor yi maa ngi nuyu ñi ñuy seetaan suñu mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ñu ngi gis commentaire yi. ñu ngi jot appel ñi nga xamante nit yi lu ñuy def dañ leen a neex bañ leen ba ñuy woo ñun ñu ngi leen di fekk fi ngeen toog di leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay damay jox sama mag sama xarit moom it mu nuyoo nuyu li ñuy seetaan. nuyu naa la fay naa la sama rakk di la ziar delloo ziar kontaan naa ci invitation bi baa xam nga ne soro bu baax na. di nga sàjj bari na doole. yaay sama mag. maa ngi nuyu mbokk internet yi di nuyu fans yi ñuy bàyyi xel di ñu déglu saa su ne di kontaan ci ñun di leen wan ne ñu nit suñu kontaante ci yéen am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem saa su ne rek ñoo ngi jéem chaque jour di xeeb li ñuy def pour di leen bëggal delloo naa lu nuyoo bi rek. waaw tey nag lu ñu ñëw indi leen li nga xamante ne ci biir kër yi dafa am ba pare dafa sax mbëri ci kër yi. muy ñi nga xamante ne seen doom yi dañuy dem takki. beneen famille bu bokkul ak seen famille. yow nga xam ne dañ la takk nga ñëw da yow yaa leen war a wan ni ne seen doom bëgg na lu baax yow mi ñu indi baax nga bañ leen a topp li nga war a def ak ñoom nga def ko yàgg dinañ ñëw mais damay dégg souvent ñu ne sama goro bi bugguma sama njëkke yi bugguñu ma non yow yaa leen wan ni sa doom bëgg na lu baax parce que yow mi nga ñëw yow mi ñëw ci kër gi ku baax nga tarbiyu leen comme sa yaay comme sa papa sama mag dama lay jox nga continuer ci loolu noo ko gisee. aar ko jàmm loolu dama ciy kontaan parce que yaakaar naa lu waay waxadi soo gisee nen ni nen a ngi man sa mag maa ngi nii damaa nekk ak samay goro nekk ak samay njëkke sama goro daf maa bëgg ndax su xëyee sax gis sama kanam triste day dugg ba sama néeg laaj ma lan la. ñu dëkk nag dañuy jote mënul ñàkk. mais lu bon mooy noonu. jote moom bañ ak làmmiñ sax des fois danga naan sa bañ day matt sa làmmiñ ba mu nàcc. ba kafe sax doo ko mën a naan. mais après day wéraat. dëgg la. waaw loolu rek la dañuy bu noonoo amee juboo moom dootu fa am mais bu dee xuloo rek moo ñëw saytaane bu jàllee rek juboo day ñëwalaat. waaw man damay gis ni am na ñi nga xam ne dañu naan sama góor dafa ma bañ ba ne dañ ne sama jëkkër na dem takki beneen jabar na dem takki indi keneen yow mi nga xam ne danga nekk ci kër gi soxna. bul bàyyi xel ni kii dama bañ sa goro la mu nekk sa yaay jëkkër wan ni ko yow dangaa baax bul ko ñooru li nga war a def ko yow jàppal ni yow sa giiru dund dinañ tourné mais def naa ñëwuñu defar naa dañ ma bañ non naa arrêté defanteeg ñoom déedéet boobaa bon buñ doon séentu si yow bay bañ seen doom dugg si yow day nekk dëgg yow yaa wareen wan ne leen sa doom ku mu indi dafa baax man mi mu takk indi ma ci kër gi kenn gënuma may wax tamit ci parents yi ñu bàyyi xel ni sa doom bu la indilee nit te yow sa doom la yaa ko jur ci farata ak sunna Muhammad te nga ne yow danga ko bëgg comme bu la indilee nit ak noppam nga la yaay jàpp ko nga xam ni kii ku mu la indil bëgg na ko dafa gis nga diggante yaay ak doom dañ ne dafa jege yoo mais diggante couple tamit nañ ci bàyyi xel
am na góor yi nga xamante ne seen yaay mayuñu seen jabar yi jàmm ba ñu génn seen kër dem wutali seen jabar yi fu ñu nekk. am na ñi nga xamante ne bu ñu bàyyi seen yaay ngir seen jabar dañuy obligé bàyyi seen jabar te donc ni dañ ko bëgg mais dañuy bañ nit yi ngàbbu leen ba ñuy xeex ak seen mbëggeel bàyyi seen jabar ngala suñu waajur yi bu seen doom yi indilee nit te mu leen bëgg te mu bëgg seen doom ñu bëggante mu indi ko ci kër gi ngala yaay jàppale leen ndax sëy mag yi ñoo ciy jàpp sama mag. waaw rokk jàmbur damay dëggal li ngay wax rek saa su ne man de far man sama goro sax daa bërilewul ñaar yu góor rek la am macha allah bërilewul comme bët ak xef moo tax gëmewul ay gorom moom wax dëgg yàlla gëmewul ay gorom te goro yëpp bu ñu meloon ni moom sopp la jéeri jom nàgge jom mbaali jom gertogal kooku bu ñëpp meloon ni moom dëgg la kon benn goro du sonn ñu dëkk nag dañuy jote dëgg la ñu dëkk dañuy jote mais li may dénk belle-mère yi rek chaque jour bu ñu même xale bu jigéen bu amee défaut bu mu xool ci xale bu jigéen bi na xool ne doomam day xëy di uti te xel du jàpp ñaar bu dee yow sa doom dafa am problème bu mu xëyee ci kër gi yóbbaale ko mën na liggéey ci xaalis day réer te da koy fay mën na liggéey ci matériel da koy yàq te am na ñoo xam boo leen yàqalee da nga leen di fay kon chaque jour moom na muñ rek jàpp di julli di ñaan bu dee xale bu jigéen dafa ñëw pour tas famem tas këram féewale koog doomam dëgg la yàlla mi mu jël teg ko ci wetam def ko wéeru waaye yàlla daf fay génnee xale bu jigéen bi par force andil ko ki gën ci moom man nag loolu rek la ci wax bi damay indi ci garder sa bopp ak ndaw nu mu riisee man jàpp ma ni dañuy ñëw pour tas kër yi damay jàpp ne dañuy dugg ba pare ñu mujjee ñëpp ne kii lii la may def garaawul defante mais ndaw nu mu mettee ci nit ba pare riis nga jël jox ko benn góor dem def ko benn 1 an loolu du jug pour yàq kii dama bañ dinaa def loo xamante ne dinaa ko naqaral duma yàgg ci kër gi moom ak doomam duñ nekk ci jàmm dafay am ñoo xam dañuy wax naan vengeance da leen di dugg mais man benn côté damay indi ci yaay yi ñoom dañoo bëggante ba sëy maa ngi jéggalu ci kàddu gi ñun xale yi dañuy bëggante ba sëy ku ñu bëgg nañ ñu ci jàppale ñu xam ne ñun diw mii lañ bëgg kat dañ ko jàppale ci diw mii nga xamante ne moom la bëgg mais sa doomu nijaay diw kooku laa bëgg nga takku ko sa doomu bàjjen diw kooku laa bëgg nga takku ko dem nañ ba sax jéggi foofu yëpp dañ naan kii géwal la wala géer la wala kii ñeeño la mais après loolu bu fekkee yow da ngay dem tey jii boo demee bàkk ya di nga xam fii géwal lañ fi suul amul sens wala fii ñeeño la amul benn sens dara ko jaamu foofu de sax dama lay dagg tuuti gis nga nit mënoo xam sa gént moroom yàlla defalu ko kenn loolu moom maa xam boobu suñu borom may ko kenn te koo dëkkalul moo koo xam ba koy sikk da ngay bàyyi bi ngeen dëkk boo leen dëkkee nga gis jikko bu la neexul ci moom nga def comme bu doon sa doom bu jigéen la ci biir kër gi yaa ngi koy yar boo gisee lu la neexul ci moom da nga koy orienté ba mu bañ mais yow koo xamagul li mu doon sa doom daf la ko ñëw rek wax lu nouvelle bi ne yaay man kat gis naa ko ma bëgg su ma sañoon kat moom la ma yàlla di booleel mu doon sama yaayu doon ëllëg nga taxaw teg ko fan naan baaxul yaayam du sëykat ak naan xamaloo ko dara li ci sa xol rek nga wax dëgg la mais foofu tamit dañ faa war a dugg waaw parce que yàq yi dafa bëri ci couple yi bari na gis nga nit ki su bëggee nit gis nga mbëggeel dafa garaaw nit ki su bëggee nit ki bàyyi ko ak moom gis nga mbëggeel nekk na li nga xamante ne soo wax ak nit ki ku mu bëgg xamal li ngay waxanteeg moom buñ jubóoyee rek koy wax de parce que bu ñu jubóoyee da ko koy wax te boobaa yow loolu sa gàcce la suñu émission bi passé nee naa la xuloo balaa ngaa xam ne moo neex ba sa juboo ñëw dëgg la ku ci ne lu mun a bon da koy wax waaw dañoo war a di maandu ci loolu mi ngi noonu ba pare surtout jàppale ñun ñi nga xamante ne dañoo nekk ay xale comme dégg réeru mbëggeel rek dugg ci gis nga bu ñu demee ba xamante dañoo bëgg a sëy nañu parents yi jàppale ñu dugg sëy mais kii après leneen moo ci am yow yaay rus doy na waar man gis naa koo xamante ne dafa ne moom du doomam du sëy ak ñeeño pour lan fu mu ko teg mais da doon bañ doomam sëy ak ñeeño mais dafa am surtout ñeeño ci biir këram muy xëy suba di ko gis gis nga
parce que yàlla dafa trancé mu effacé yàlla trancé at mu effacé yàlla da koy effacé trancé mooy lii da koy teg natt bu ne weng. dëgg la lu ci mën dara. moom sax yàlla effacé wu ko trancé dafa trancé muy xool lu yàlla trancé te mënu ci dara. mooy loolu parce que boo gisee ma ne yàlla da ko effacé effacé dafa bëri façon am na ñoo xam dañu naan effacé pour borom dafa génn àddina di det nit day dund yàlla gëlëmloo ko won ko ne maa la sàkk li ma la sàkkee laa la ëppee doole. da lay gëlëmloo def li ko neex te doo ci mën dara. dëgg la mi ngi noonu kenn du xeeb kenn ñun ñëpp yàlla suñu borom moo ñu sàkk te moo xam ka ca gën. ñun mënuñu koo xam benn leer nañu. gën gi min def moo ñu gën ñun ñëpp. moo tax ñu sàkk mais lu weesu loolu. di nga xeeb nit. mu sagaru loolu nga xeeb ko. fekk moo la gën a jege suñu borom. nga gis borom jasneer rek borom 4x4 yi fekk du dara. ki gën suñu borom moo ko xam. dëgg la kon lan moo tax ngay xeeb nit waroo koo xeeb te kaay max la nag ma chérie man ay ñeeño laa dëkkal de Cité Fadia macha allah seeni jabar dinañu jekki or. 4x4 du ñu ko génn seeni jabar a koy dawal. dëgg la seeni bitiku jabar macha allah. waaw ñeeño dafa bëri jom. su jàngul. ma ngay leet. mbaa muy toggi bana. dëgg la kon xanaa ñeeño yee bëri jom. kon nan moo tax ñuy xeeb ñeeño yi. nañu bàyyi géwël yi du foofu rek de. nañ leen bàyyi. balaa ñuy tëj. damay dugg ci sama maman yi. ñun xale yi suñu amee ki nga xamante ne dañoo bëggante ak moom. ngeen jàppale ñu ci. bu leen wax ni kii géwël la wala kii géer la. wala kii am na wala kii amul. mbëggeel du loolu. gis nga ne dina bëri la alal loolu. nga may ko sa doom. mu dugg ci alal bi mel ni ngelaw. nit dina néewle loolu. nga may ko sa doom. mu am ba jaaxal la. sëy ngor la ak bëggante ak dugg ci nit te yàlla tax. gis nga nit booy dugg ci dara jiital ci suñu borom. suñu borom dina la ci fekk ba nga kontaan. mais nañu bàyyi dugg ci sëy ndax diw dafa am na kër am na oto gaa loolu sax dëgg la mais na ko mbëggeel lal. na ko dëgg lal na ko sëy rek te yàlla tax tak laa jug. waaw naa la bàyyi nga tàggatoo sama mag. kon rakku jàmbur kontaan naa ci say kàddu rafet na. kon bu ko defee ñuy tàggatoo di leen jox dig daje ba beneen yoon maa ngi sant maman yëpp tooguñu fi nag xas kenn tooguñu fi pour jàngal kenn ndax fii ñoom li ñu xam ñun xamuñu ko ñoom ñi ñu jur. mais dafa di rek waxtaan moo ñëw rek. xam nga ndax xel moom puso bu réer la xale mën na koo for mag na koo for. dëgg la jàmm du dëgg. waaw dëgg la bu ko defee ma jaaree fa nag di nuy waa Cité Fadia di nuy sama fans yi di nuy ñi nga xamante ne ñoo ma tuddee jeegu mineur. comprendre nga. di nuy sama clients yi nga xam ne ñoo ma dooleel tey. ba tey jii ma mën a sax ci njaay mi ba nekk ci bër bi ndax njaay dafa metti. dëgg la di nga gis lu la neex di nga gis lu la naqari. des fois damay def lu naqari. mais dama koy ànd dañ koy jënd. aw ma seen fay maa ngi leen nuy yéen ñëpp. di nuy sama goro di nuy sama borom kër di nuy samay njaboot. di nuy samay rakk di nuy sama yaay. dëgg la di ñaanal sama papa wér ak wér la. di ko ñaanal mbokku mboolum jullit. di ñaanal ma maay ku ci nekk am nga mbëbët ci say waajur ku ci nekk li nga bëgg yaa xam sa xol yàlla na nga dund ba suñu borom may la ko yaa rabbi sama waati. ku ci ne ñaan rek nga am. loo yéene sa bopp yéene ko sa mbokku jullit du dëgg. dëgg la ñun ngeen di gis ñu toog di wax ñi nga xamante ne ñoo nekk ci ginnaaw mu nekk ku mel ni Rone ak Modou Gueye ak Khadim Lo maa ngi koy nuyu bu baax di leen ziar kontaan nañ ci baax ci yéen di leen ñaanal li nga xamante ne moom ngeen bëgg waxuma sax seen site bi mais damay dem ci télé laa leen di ñaanal yàlla mun na ko yàlla na leen ko yàlla defaral suñu sëriñ mun na ko muy suñu yaakaar tey ak ëllëg muy sëriñ Saliou Mbacké yàlla ñu ko defaral mu nekk li nga xamante ne lu gën suñun la waaw maa ngi nag présenté samay produits yi nga xamante ne moom lay présenté damay nuyu samay famille maa ngi nuyu sama maam man sama maam laa moo ma yar sama maam laa xam maa ngi nuyu sama famille yépp di leen ziar bu baax a baax su ma limee damay juum ndax suñu famille dañoo bëri macha allah. tey nag dama leen indil sama savon noir laa leen indil mu ngi nii boo yoree teint marron mën nga ko utiliser. teint clair waaw comme sama genre rakku jàmbur. maa ngi nii. waaw gis nga ma dëgg du neex maa ngi ni sàjj ci ba mu bëri doole. waaw commencé cee laal nii maa ngi romb waa Cité Fadia di ma sànni xeer naan ma yaa ngi mel ni lem. te sama rakk bu ñaawul bi moo fi jaar. waaw savon noir bi lépp ngi ci biir rek jàpp ci combat bi. xale yi dañuy ñëw. waaw xale yaa ngi ñëw parce que damay dégg ñu naan ma sa teint bi sama teint bi yépp lii la. nañu yokk seen loxo nag. waaw nañu ñëw man ñaari laay utiliser. mooy sama teint. savon bi laay sangoo diw bi laay diwoo. macha allah waaw lii yaa laay ngi mel ni lem de. bëgg naa ngeen ñëw am na gommage ci biir saabu bi yaatu boo ko sangoo di nga mel ni jamaa. di nga tàkk ba yàqu ay corps noir yi nii doo ko am sa loxo yi day dañ doo am ñuul doo ko am ci say loxo dama leen di indil bii nga xamante ne mu ngi nii
lii day tëj reew soo amee heure nii picc fu mu ko fekk day fermer reew ba mu tëju ba mel ni fii mu reew mu su fee jaar xale jigéen ñi nga xamante ne nag yéen da ngeen di sëy nag li nga xamante ne fi nga xamante ne day nëbbu daa war a liis set nooy ratax ban. waaw kon bu ko defee man moom loolu mën naa ko seede ndax diw baa ngi nii macha allah fa tubaarakallah waa Cité Fadia ñëpp ñu ngi may laaj naan ma Adja temps yi looy sangoo yaa ngi mel ni lem yaa ngi mel ni tàngal mant waaye dama leen xaw a dencal sama secret mais tey dinaa leen ko won sama rakk ju ñaawul ji macha allah ki nga xamante ne mi ngi nii toog gis ngeen ko mi ngi nii macha allah mi man de namatuma Beyoncé mbaa xam nga loolu instant bi maa ngi mel ni ku jël vol dem États-Unis maa ngi nii jàkkaarloog Beyoncé diw baa ngi nii dëgg du neex macha allah yomb na ku bëgg a defar sa yaram da ngay jaar fii mu defar la ba nga takk. jaa ngeen jëf yéen ñi abonné Banlieue production bul fàtte cloche bi suuf pour jot notification bu la vidéo bi neexee ba